salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi est-ce que xam ngeen ne mbir yooyu noonu xewoon Touba seen porte-parole bi wax na ci xale yooyu nga xamante ni dañ leen a gaañ dóor leen ba ñu bëgg a dee te ñi ko def ñooy Baay Faal yi laataa loolu nañu déglu seen porte-parole ba pare suñ ci paree ñu def ci ay jàngat ndax mbokk yi wallahi lazim vidéo bi ku ko déglu di nga xam ne ñun li ñu leen yàgg a wax dëgg la góorgóorlu leen yéen taalibe yi ngeen dem jaamu ji seen borom bàyyi ñii nañu déglu discours bi nga xamante def na ko ci ginnaaw bi ñu massacré taalibe yi ba pare. yàlla def itam nag moo leen wool boppam fekk sëñ Sidi mii la njëkk a jot biñ ko nee sëriñ baa ngi lay bëgg a jot ci ab numéro am na bëkk néegam bu sant si la bu leen di woo bu lay woo jox la ko moom pastéefam daa tax daa fay téléphone am ne waruma wax ak sëñ bi ci téléphone c'est bam ko waxee sëriñ bi ne ko boo demee ubbil téléphone bi te dégloo ndax sañoo ko woo ndax man mii di wax ak yow kat du ma woo sama genn kilifa waaye ndagam nag moo la woo wuyu ko kon sëriñ bi moo leen wool boppam. waaw mbokk yi xam naa ñu pause foofu noonu ñu def ci ay jàngat waa mais doomu aadama fan lay toll ba nit taalibeem sañu ta wax ak moom ci téléphone taalibeem nee na dafa fay téléphone am c'est parce que warul wax ak sëriñ bi ci téléphone laa ilaha illallah li muy réer sëriñ bi tamit ne ko ubbil téléphone bi moom mii mu wax ko ne ko sañoo maa woo sëriñ bi tam ne ko sañoo maa woo lii lan la joteeg diine allo sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziyaare di la ñaanal jàmm wala nuyu la ni la man de dama laa soxla woon lii lan la ci lislaam bi ñaawlu aada sax lan la siy ñaawlu wallahi ñii beneen diine lañ yor diine goo xamante ni da ngay màggal sa sëriñ ba sax léeg-léeg nga jox ko place yu yàlla weesale kook nit ñi nañu déglu vidéo bi suñu paree ju ñëw. leen boppam kàddu yam leen di wax ci wax leen ni nga xam ne mbir mi ci ngeen ko war a delloo ci yàlla ak ni ngeen ko war a muñee ba noppi wax leen ne danaa yebal Basiiru mu ñëw ba ci yéen mu nemmi ko si leen masawu leen ci coono yi ci xew-xew bi kon tey jii kat ndigale ma andi ñëwuma ci sama turu bopp ñëwuma ci sama tànki bopp ndigalul sëñ Tuubaa rek ma fi andi kon ñor na ko ndax sëriñ bi xam ne maa nga woon ca tool ya waaye daf ma ne bàyyi li ngay def lépp ci dem kon loolu lamb moom sëñ bi xam na ko li ci des nag ñu xam ne alxuraan daa wax ni hasha an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum léeg-léeg daal nga bañ dara te fekk li ngay bañ moo gën ci yow wa hasha an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum hasha an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa hasha an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum léeg-léeg it ngay bëgg dara ant bu baax ni ngeen xam ne na ma ko waxe woon Baay Faal yi démb genn njaboot rek la njabootu Cheikh Ibra mbokk yi laata loolu ñu ñëw ci aaya boobu noonu mu wax foofu noonu yàlla subhaanahu wa taala li muy wax na wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun aaya bi fi mu ko teg nii fii du place am ndax damaa xam ne nit ki yow ñu jàpp la dóor la damm sa loxo yi gisoo ñii ñu damm seen loxo yi ñii ñu damm seen tànk yi ñii am benn boy boo xamante ni moom bët bi tuuteetee mu yàqu xaw ma ndaxam sax baax na ak yeneen i blessures yoo xamante ni yu méttee ngay ñëw di tari aaya bi naan yàlla nee na léeg-léeg ngeen bëgg dara
fekk loolu gënul ci yéen léeg-léeg ngeen bañ dara fekk loolu moom moo gën ci yéen dóor yi ci kan la gën ñu damm sa loxo ndax day gën ci yow boo doon joxe dépense ku lay joxeel dépense soo waree sang sa bopp ku lay sang say activité kan moo la koy defal bu ñu luqee sa bët bi léegi après da nga koy perdre ndax loolu moom moo gën ci yow doomu aadama wér-gi-yaram mënu koo jëndee dara wér-gi-yaram xéewal la